la leen waroon lépp def nañ ko ba mat sëkk te dara desu ci yi seen yitte it mat na sëkk. kon noo ngi leen di sant di leen ndokkeel ndax mbooloo mi mbooloom ay murit lañ yu bàyyi ko ca réew ma ñëw fii kenn ku ne ak yitte jële tax a jóg waaye ànd ak loolu lépp taxul ñu fàtte seen bopp taxul it ñu fàtte waaje fa Tuubaa loolu nag li leen ci gën a dimbali mooy dayre bi ak dayre yii nii ak takkook mbooloo bi ginnaaw loolu dañoo waxoon ne nañ waxtaane lu aju ci xasaayid yi ak alwirdul maaxuus ñaar yooyu nag buñ ko tuddee xel day dem ci li ñuy wax tudd yàlla zikr tudd yàlla moo dàmbe ñaar yi ma wax nii wirdul maaxuus lépp ay azkar la xasaayid itam lépp zikr la ndax kitaabati zikrun wa shukrun wa shadaat la sëñ bi wax kon jëmmi zikr lañuy njëkk a lay taayal solo sim am muy tudd yàlla ak barke bi ci ne ak njariñ yi ci ne ak defar gi muy defar doog a ñëw nag ci zikr yi nga xam ne moo jaare ci sëriñ bu mag bi nga xam ne la ko wutaleeg yeneen azkar yépp mooy jaar gi mu jaar ci sëriñ ci xolam bu sell boobee ak ruuxam bu sell ga mboolem barke bi ne ci xaside yi ak leer gi ak nangu gi ak defar gi ak jubbanti gi nga xam ne jeex itam moom ku ne mën na ko gaaw a seetlu ci sa bopp ak ci sa dox barke boobee la ko ca def mooy jaar gi mu jaaree ci sëriñ bi moom tudd yàlla yi ndax wax ju ne buy jóge ci xol ba day am leer bu mu bàyyi ci wax ji leer googee nag mooy def jëfam ci biir xoli taalibe yi mooy buntu mëdët itam wajaal fuyuuda kalkali muniira quluba xisbika wa astia nuura kon loolu faw dañuy lay tayal tudd yàlla ci boppam rek tudd yàlla moom xam ngeen ne bokk na ci li gën a santaane ci diine nga xam ne moom lenn lu ne ci jaamu yàlla yi dañ ko wutal ay waxtu ak jamono ak waxtu wu muy jeex loo xam ne sax boo ko naree ëppal dañ lay wax ne yow li nga defoon baaxul doo ko weesu waaye tudd yàlla moom sunu borom tënku ko fu mu ko tudd ci alxuraan day wax ne na bari yaa ayyuha alladina amanu udkuru llaha dikran kathiran wa dakaru llaha kathiran wa dakirina allaha kathiran wa dakara llaha kathiran fu mu ko tudd rek mooy na bari lay wax lim ko digle ci biir alxuraan yi kenn xamu nu mu toll wadkur rabbaka kathiran wa sabbih bil ashiyyi wal ibkar bu dee ci sunna Yonent bi itam rasulullahi moom da cee wax bi leer moom dafa wax ne kii dund ak ki faatu lenn képp moo leen wutale mooy tudd yàlla képp koo xam ne yaa ngi tudd yàlla lu bari yow xayyi nga waaye ki nga xam ne du tudd yàlla lu bari kooku mayit la mooy ku faatu la mathalul alladi yadkuru rabbahu walladi laa yadkuru rabbahu mathalul xayyi wal mayiti maanaam dund bu ñu koy wax dëgg dund mooy dund xol bu dund mooy tax ñu wax ñu jàpp ne kii mi ngi dund xam nga ci jamono yonente ba sallallahu alayhi wa sallam amoon na ñoo xam ni liñ jàppee dund nun ña ngi ko doon def ñoom yor seenu njaboot yor seeni liggéey di yëngu di dem ak a dikk di lekk kanaan di dem ca marché ba te teewul suñu borom wax ne ñii dañoo faatu innaka laa tusmi'ul mawta
am na fu wax sax ne man fil qubur maanaam ñoom ñu ngi ca seeni biir bàmmeel moom te yëguñu ko. ki dund dëgg nag mooy kam wax ne aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa ja'alnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. moo xol ba mooy dund, xol bu dund mooy tax ñu jàpp ne kii mi ngi dund. xol buy dund nag tudd yàlla képp mën nañ ne moo ci gën a gaaw. tudd yàlla jeexit yi nga gis ci taalibe bi yëpp tudd yàlla moo maanaam ginnaaw maanaam leerug sëñ bi moom moo leerug tudd yàlla yi ñu def ñoo ànd. waaye axwaal yi yu wuute yi nga gis ci biir murid yi axwaal yi tudd yàlla mooy ci sànn ndax yoon wii nu yor muy tariqal muridiyya bokk na ci yoon yi ëpp li ñuy tudd yàlla ci kaw suuf. te kii tudd yàlla rasulullahi moo wax ci xadis bi Buxaari ak Muslim yëpp nettali ne suñ borom nee na ana inda zanni abdi bii wa ana maahu ida dakarani. maanaam booy tudd yàlla suñu borom ci moom yaa ngi jataayoo ak moom. ana jalisu man dakarani yaa ngi jataayoo ak suñu borom yaa ngi séqanteeg moom sa ruux di séq ak moom. foofu fa la ruuxaaniya tàmbalee jeexit jëpp ak barke bépp ak axawaali gaa ñëpp foofu yi lay juddoo. moo tax rasulullahi daana wax lu bari ne siiru sabaqa almufarriduuna qaalu wa ma almufarriduuna ya rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala addaakiruuna allaha kathiran wa daakiraatu mooy ñi tudd yàlla lu bari. rasulullahi mas naa wax ne xanaa duma leen xibaar li gën ci li ngeen di jëf ala unabbiukum bi xayri amalikum wa azkaaha inda malikikum wa arfaiha fi darajatikum wa xayrun lakum min infaaqi dahabi wal wariqi wa xayrun lakum min an talqaw aduwakum fa tadribu a'naaqahum wa yadribu a'naaqakum qaalu bala qaala dikrullahi taala. nee na maa ngi leen di xanaa duma leen xibaar loo xam ni moo gën ci li ngeen di jëf, moo ci gën a sell itam, gën cee kawe, ëpp solo nga yor alal ju bari di ko joxe ci yoon yàlla, ëpp solo fuuf itam ngay jihaad ci yoon yàlla di cor doqi noonu yi ñuy cor see doq yow. bi mu ko waxee saxaaba yépp ne ko loolu de bëgg nañ ko xam, mu ne leen loolu mooy tudd yàlla subhanahu wa taala. kon tudd yàlla mooy jaamu yàlla gi nga xam ne dara gënu koo màgg, kenn génnu ci itam. jaamu yàlla yi ñuy defit julleeg yépp tudd yàlla la. aqimi salaata li dikri, jaamu yàlla yépp tudd yàlla la. yonent bi wax na sallallahu alayhi wa sallam ci xadiisu imaamul Buxaari ak ñeneen ne sunu borom sàkk na malayka yoo xam ne dañuy wër ci kaw suuf seen yitte jëpp mooy bërëb yi ñuy tudde yàlla, comme suñu bërëb yi njàng xasida ñoom la ñuy wër. fu ñu ko gisee dañuy wootante ne taalaw ila bughiyatikum, ne kaay li nga doon wër yéen mi ngi fii. nee na buñ ñëwee dañuy sam gaañi tiim leen ba ca kaw asamaan sa di leen yër di leen déglu. bu demee ba jataay ba jeex nag ñu dem nettali ko suñu borom. suñu borom ne leen waaw yéen ndax ñoom loolu ñuy def ak di ma fàttali kooku tudd ndax ñoom dañ maa gis, ñu ne ko ñoom di gisuñu la. mu ne buñ ma gisoon nag ñu ne kon de lañ doon def danañ ko yokk. suñu borom laaj leen waaw ñoom luñ bëgg, ñu ne ko xanaa nga tàbbal leen àjjana. mu leen ndax gis nañ àjjana wala xam nañ la fa ne dëgg-dëgg, ñu ne ko buñ xamuñu ko. mu ne buñ ko xamoon nag ñu ne xanaa kon ñu gën a yokk lañ doon def. suñu borom ne leen da ngeen xam ne mbooleem jataay boobee ak ña ko teewe ñëpp maase na jéggal leen tey jii ci waxtu wi. buñ ko defee nee na kenn ci malayka yi day wax suñu borom ne ko am na fa waa joo xam ne kër diw sàngam ñëwoon na waaye moom jataay bi tax ko woon a jóg, yeneen i mbir a ko fa indiwoon. suñu borom ne ko nag humul qawmu laa yasqa jalisuhum, ñooñu kuñ mën a jataayam rek tabbi ci jataay ba rek boole naa la ci njéggal ko gi. jataay yooyu nag mooy jataay bisi xasida yi ñuy def nga xam ne bisu tudd yàlla la, ci tudd yàlla yi gën a kawe nag muy xasaay di sëriñ bi.
kon tudd yàlla day loo xam ni daa mënta ñàkk moom aslan mooy ruuxu jaamu yàlla yi itam mooy ruuxu jëf yi ñu jëf yëpp itam moo ci def ruux mooy caabi an nafxal ilaahi yàlla ngir nga am ci moom dara bunt bi dëgg-dëgg mooy buntu zikrullahi taala zikr muy tudd yàlla mooy jëmbat ci yow jikko yónnente ba sallallahu alayhi wa sallam di raxas ci yow itam mboolem jikko yi baaxul taxliya ak taxliya buñ koy wax loolu zikr moo koy jur nga xam ne da ngay gis koo xam ni day mel ni man yore ab taqaayam ak meloom yu doy waar ak jikkoom yu doy waar waaye boo ko gisee muy jàng xasida ak def tudd yàlla yi ne suut nga gis muy soppi ku ndànk-ndànk di gën di baax di gën di bëgg lu baax booba mooy tudd yàlla yi xasida yi zikr bi mooy raxas biiram te yëgu di génne ci yow ak rëy ak naw jëf ak yëg sa bopp ak nay ak mer ak coxar ak kiñaan ak wor ak wuruj ak yooyu yi noonu nga xam da ngay gën di set ci yooyu te doo ko yëg di gën di bëgg nag lu baax di gën di dëggu di gën di am pas-pas di gën di bëgg sëriñ bi di gën di sellal di gën di bëgg yàlla di gën di bëgg lu baax te diir boobu it yaa ngi gën a jege suñu borom yi tey ko xam nga fi mu ne genn salaatu ala nabi yonente bi daa wax ci xadis bi imaam muslim nekk ne boo waxee allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammad loolu ak salaatu la xam la waaye am na ñun suñu salawaat yi nga xam ne moom la suñu defal mooy salli salaatan tamla'u samaa wal arda ya man qaada li nama maa salaamin yartaqi lil arsi wa yamla'u l kursiya yaa dal farsi wa yudxilaani l bisra fi qalbi nabi salaatu googu boo ko defoon te bokkut ak salaatu gii ma wax léegi nag salaatu boo xam ne moom yaa ko tëgg sa xel rek yonente bi nee na suñu borom ci moom fa mu ne day julli ci yow mii ko wax ni fukki yoon yaa man yaquulu li musallin marra alayhi ashra moom la yonente bi waxoon ne man salla alayya salaatan waxidatan sallallahu alayhi biha ashran maanaam suñu borom julli ci yow jaam bi fukki yoon loolu xajul ci yow leeruk suñu borom ak lam cay sotti ci sa xol loolu maanaam du la bàyyi benn taq-taq xam nga su kenn ku ne nam toll loolu lay jëfee dinay wax ne xale bu ndaw bi nga xam ne day am ñetti at bu la nee dinaa la dóor bu saf doo ko bàyyi xel xam nga ndax ni mu toll noonu lay dóoree waxambaane bu am fukki at ak juróom-ñett nag bu la nee dinaa la dóor bu saf di ko xaw a bàyyi xel waaye wuute naa tey mbirum làmb yee nga xam ne tey dañoo dem ba toll na leen yàlla bindee bu la nee dinaa la dóor bu saf di nga ko bàyyi xel dëgg rek ndax nam toll buy dóor noonu lay dóore suñu borom bi nam toll noonu lay defee li muy def lépp moo tax bu fayee bu ëpp bu fayoo it bu ëpp moo tax nag bu nee dinaa sànni ci yow fukki maanaam dinaa julli ci yow fukki julli ci genn julli goo def yow xam nga loolu julli googa yàlla rek xam maanaam nan la mel dëgg-dëgg ban xeetu yërmande ak leer ak yan xeeti tawféex lay sànni sa xol ban xeetu mëdët ak tëbb moom lay sànni sa xol loolu yàlla rek moo ko xam boo ko jullee nag ci julli Sëñ Tuubaa yii nag moom beneen mbir la moom gis nga salaatu gi ma wax salli salaatan tamlawu as-samaa wal arda yaa man qaada li nama maa salaamin yartaqi lil arsi wa yamla'u l kursiya salaatu boo xam ne daa fees dell kawn bépp bay wut dara benn porox ndol lu mu tuuti salaatu yooyu nag nga xam ne moom tey ci tey nuuru dara bi mu wax léegi rek nga xam ne gaañu dañ ko jàng gën jaar maanaam nuuru dara lu ëpp juróom benn téeméeri salaatu ala bi mi ngi ci yu bokk ci xeeti salawaat yi mu wax léegi te bu ñuy def bis yi
danañ ko jàng ñaata yoon ay lim yu kenn xamul nu mu toll. kon loolu tudd yàlla la maanaam bis yi tudd yàlla la yoo xam ni dara gënu ko kawe ci tudd yàlla. kon tudd yàlla dañ doon laytaayal di wax ne mooy lii defar xol dëgg mooy lii defar mooy lii génne li suñu borom tuddee baatinul ismi suñu borom aaya na wax ne wa daru zahiral ismi wa baatinahu jàngoro xol yi dëgg lii xeex ak moom mooy tudd yàlla yi. moo tax ab jaam du ma wax sax ab suuf yi du ma wax ab murid waaye jaam bu mën a doon rek war naa mën a am ab dog ci tudd yàlla yi ndax mooy xaj ci xol di ko raxas. bu ma duggoon ci njariñ yi ne ci biir tudd yàlla moom waa mën naa jeexal waxtaan bi doy na ci rek suñu borom ci moom moo wax ne fadkuruni azkurkum maanaam boo may fàttaliku man yàlla mu kawe moomee tas yàlla maa ngi lay fàttaliku. xam nga sëñ bi loolu dara bu ko solo nga mën a toog fii suñu borom fàttaliku la ne boo may fàttaliku ci biir mbooloo ma ànd ak mbooloo mu gën mi nga nekkal yow di la fàttaliku. soo may fàttaliku yow képp nag ma fàttaliku man képp xam nga yàlla buur bu baax a baax la. te fi ne booy tudd yàlla nee na maa ngi ànd yow wa ana maahu ida dakkarani te bu ànd ak yow da lay jële fii nga nekkoon di la yóbbu feneen foo xam ne mosoo koo xam mooy dox bi góor yàlla yiy dox. loolu rek doyoon na tudd yàlla. suñu borom moo wax ne yabna aadama in dakartani fi nafsika dakartuka fi nafsi. xam nga yàlla soxlawul dara moom ajuwul moom soxlawul kenn dara kenn mënu koo jariñ kenn mënu koo lor. kawnu bii nga gis yëpp it moo ko sàkk te sa amulu ko benn jariñ moom kawnu bi. jaamu yàlla yi ñuy def itam du ceegee ni da koy jariñ dara yow lay jariñ yow mi koy def te yor na mbindeef yoo xam ne ñoo la ëpp solo yow doomu aadama ku néew doole la te néew kàttan fi ne adduna bii nu ne rek ci ñi fi gën a néew doole da bokk. xeeti muus yeeg picc yi am na ñoo xam ne seenub liir ca bis biñ juddoo mën nañu jug dox seeni soxla li jënd seen bopp waaye loolu doomu aadama mënu ko. waaye suñu borom a ko teral def ci moom xel moo xam ne ci la noté mboolem kaw nu bépp waaye ànd ak loolu suñu borom bëgg ko bëgg koo xam ni xamuñu lu tax. ndax bi mu feeñee moom doomu aadama daa wax malaayka yëpp ne leen kay leen sujjóotal doomu aadama bi muy aadama sunu maam ja ka ca bañoon muy iblis da koo dàq génne ko ci yërmande bi boole ko wax ne wa saxara lakum maa fi samaawaati wa maa fi l-ardi mboolem li ci kaw suuf lépp mu tàggatal nu ko ñu di ko jëfandikoo nu neexee. mu wax yonente bi wax ne yàlla ni mu nu yërëme moo raw kenn ku ne ci ñun ni la sa ndey yërëme. wax ne wa laqad karramnaa banii aadama ruux gi ne ci nun mu askan ko ci boppam wax ne wa nafaxtu fiihi min ruuxi askan ko ci boppam nga xam ne wuute naag ruux yi ne ci yenn mi defi ànd ak nag bi set mu nuy woo nag comme wax jii may wax ni wax ne yow yabna aadama innaka in dakartani fi nafsika dakartuka fi nafsi wa in dakartani fi mala'in dakartuka fi mala'in min almalaikati aw fi mala'in xayrin minhum wa in danawta minni shibran danawtu minka diraan wa in danawta minni diraan danawtu minka baan wa in ataytani tamshi ataytuka uharwilu. boo may fàttaliku yow képp ma di la fàttaliku man képp boo ànd ak mbooloo di ma fàttaliku ak di ma tudd ma ànd ak mbooloo mu gën mi nga nekkal ci ay malayka di la fàttaliku. yàlla bu la fàttalikoo yow doo amati jafe-jafe adduna xam nga. nee na nag boo dee dox te booy tudd yàlla yaa ngi dox wuti ko te booy dox wuti ma nee na man damay daw gàttandu la. kon tudd yàlla day lu am solo waaye ju ne war kenn ku ne war ci amul dog ci tudd yàlla yi. dinaa ñëw léegi ci suñu tudd yàlla yi bopp yi nga xam ne sëñ benn ko fagul
waaye tudd yàlla moo lay def fii maiyatillahi moo lay defal maiya xaasa ci suñ borom ñëpp la àndal wa huwa maakum aynama kuntum waaye am na ñoo xam ni daa nam ànd ak ñoom daa gën a jege gën a jagoo ndax wax na inna allaha maa alladina taqaw walladina hum muxsinuuna wallahu maa sabirina wa inna allaha la maa almuxsinina kon am na yeneen maiya bu bokkut ak maiya bi mu ànd ak ñëpp yonente boo xoon na Seydina Abubakar ne ko inna allaha maana maiya boobu yi nag la la ciy dugal mooy tudd yàlla bu bari te am na loo xam ne ñun murid yi war nañ cee teel yow Sëñ Tuubaa wax na ne ni may jàppe murid mooy diggam ak boromam bu dee ko koo xam ne da ngay góorgóorlu ba jege sa borom loo ko gën a jege xamal ne yaa ngi may gën a jege ndax Sëñ Tuubaa suñu borom du teqale koo xam nga ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaw xubbiya fillahi wa bugdi fiihi lii aw sada ma kuntu astafihi bu dee nag xaw na ma mën a taxawal foofu ndax xam na njariñ yi ak tawfiix yi ci ne moom du jeex buñ ko matoon na aw waxtaan waaye nag